بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر. mbokk yi C3S mi leader ci fourniture d'aluminium verre inox fer forgé panneau composite ak lépp luy taaral seen ay dëkkuwaay mooy ànd ak yéen ci màggalu Touba 2023 di leen may seen émission yaru ak yare. aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida anta alladi allamta luqmaan alxikam wa liyahab bilmustafa xayra shiyam. mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bu tedd bi sayduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal cheikh muhammadul muntaqa mbàkke yàlla na ko fi yàlla bàyyi waaye ak mbooleem kilifa diine yi ci réew mi yépp nag ak tarixa bu ñu mën a bokk rek ñu ngi ñaanal ci réew mi jàmm di ñaanal kilifa yi gudd fan ak wér ak suturas àddina ak alaxira. mbokk yi nag ñu ñëwaat ak yéen ci émission bu bees jëm ci yóbbalu safar wala émission yoo xam ne li ko tax a jug mooy gunge leen ci weeru safar bi war cee jàngat histoire nit ku baax koo xam ne dundam gépp ci lu yëkkati lislaam la ko jeexal alalam fekkewu ko njabootam fekkewuñ ko mu tàqalikook mbooleem luy bànneexu luy bànneex lu nit di bànneexoo ci àddina rek mu tàqalikook moom ngir rek i'laa u kalimatillahi hiya al-ulya kookoy kan as cheikh ahmadou bamba xaadimu rasul radiallahu taala anhu ñu war cee ànd ak ay borom yi xam-xam war a jàngat point yu bare bari jëm ci dundam ak i jaar-jaaram moom Serigne Touba bokk na ci borom xam-xam yooyu ñu war a àndal Serigne Makhtar Kébé moom Cheikh Salifou Mbacké di borom xam-xam di gëstukat waaye di bindkat ci fànn yu bare bari waxtaan yooyu nag mu war a ñëw ci façon yu wutee du benn thème rek lañ fi war a waxtaanee waaye Serigne Touba ak yoonu murit Serigne Touba ak ñam àndaloon Serigne Touba ak économique Serigne Touba ak alquran Serigne Touba ak tolérance yooyu yëpp ay point la yoo xam ne incha allah danañ ci dikk ak yéen faram-fàcce ko yaatal ko suñu kéemtalaayal kàttan. laataa ñuy dugg suñu waxtaanu tey nag dañuy dalal ki nga xam ne moom lañ seqal jotaay bi tey muy Serigne Makhtar Kébé Serigne Makhtar ñu ngi lay nuyu di la dalal di la ziyaar di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Cheikh Omar Sylla maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di nuyu sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne wax ji ñuy wax moo koy segg di ko jàllale waaye tàmbalee nuyoo beeg siyaar bi it ci waa C3S ñi nga xam ne ci seeni xalaat ak seeni man-man ak seeni jëf ci la émission yii di jàlle ci seen barab bi nga xam ne mooy seen siège social bi nekk Yaraax moom it ñu ngi nuyu personnel bépp bàyyiwuñ kenn tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi ci alaaji Sëriñ Seck tekki Sëriñ Fallou Seck ak sëñ Daam Touré ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci gox yépp nag ñi ngi siyaare ñëpp walbatikuwaat nag di siyaare yoon wi ak ki nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahullahu wa raa yàlla na ko yàlla sàmm te wattu ko di nuyu mbokki murid yëpp rawatina njabootuk Sëriñ Tuubaa gi bàyyiwuñu kenn taalib yi nga xam ne ñoom it ñoo bokk lii ci ñi fi teew ak ñi nga xam ne ñi ngi koy topp ci fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ci gisukaay yi ak déggukaay yi ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di jottali nuyoo Sëriñ Njaay mi ma àndal dara taxu koo jóg moom itam lu dul rek barkeelu ci jataay bi bismillah. jërëjëf Serigne Makhtar ci nuyoo bu am solo boobu fàttewuñ société bi nga xam ne moo leen di may émission yi nga xam ne moom lañ leen di amal mu jëm ci wàllu safar bi di ko tàmbalee benn fan bi tàmbalee ci safar ba ci fukki fan ak juróom-ñett bi nga xam ne moo waral mbir mi mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ne woon xarajtu yawma sabti thamini achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar génn naa bisub samedi mu tombeek fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ñu mel ne dañ koo laaj sëriñ bi lan moo tax nga génnoon mu ne li xidmatil muxtaar yi ngir liggéeyal sayyiduna muhammad bi nga xam ne yàllaa ko tànn yónni ko muy yërmande ci mbooleem xeetam yi. sëriñ Makhtar tey suñu waxtaan bu njëkk wala boog suñu thème bu njëkk ci thème yi ñu tànn ngir war cee ànd ak mbokki jullit yi mbokk taalibe yi fu jullit mën a nekk ci àddina bi rek ak fu nit ku baax mën a nekk rek
ñi ngi lay jagleel waxtaan wi xam ne yaa ko moom waxtaane wuñu rek sëriñ bi waaye ku waxtaane sëriñ Tuubaa waxtaane lislaam ku waxtaane lislaam waxtaane jullit ñëpp. ñu tàmbale nag tey suñu waxtaan thème bi ñu tànnoon mooy ar-raa'ilul awwal. ar-raa'ilul awwal bu ñu ko waxee mooy génération bi àndoon ak sëriñ Tuubaa nga xam ne mooy ñi ko njëkk a topp jaayante ak moom ànd ak moom ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéey loolu sëriñ Maxtaar bu ñu ci doon dikk tey ana lan nga ñuy wax. jërëjëf sëriñ Omar jërëjëf bokk yi ñuy seetaan buñ ne ar-raa'ilul awwal mooy ñi njëkkoon a topp sëriñ bi bi muy woote nañ xam ne ñeent fukki atam manqué na kon ñi ko toppoon ñëpp te ñëpp moo leen féete woon ak mag kon day mel ne ar-raa'ilul awwal ay moins de 40 ans lañ woon sëñ Omar boo taxawoon ci mbedd mi bëgg leen a segg da ngay dajale moins de 40 ans rek taxaw ne ñii ñoo toppoon sëriñ bi ci at doo leen fekk moos ñuy boroomi bijaaw doo leen fekk itam ñuy boroomi moomeel yu yaatu ñooñu ñooy ar-raa'ilul awwal kon liñ ci daal di tàmbalee jàngate ndekete yoote néewi at téewul nga mën a samp lu mën a jëriñ ci lislaam mën a jëriñ ci sa dund ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ar-raa'ilul awwal nag di mag ña dañoo ñëwoon jaayante ji ak sëriñ bi ñi ca ëppit sama borom dogaloon na ñuy boroomi alluwa muy boroomi xam-xam boroomi alxuraan nit ñu baax ñoo xam ne ñu sàmmoon seen diine lañu ak seen ngor sëriñ bi la suñ borom baaxee muy koo xam ne moo war a moom jamono daañ ci ñëwi ca kanam ci yeneeni wax ñooña gis ko diineem doy leen xam-xamam doy leen yoon wam leen di jaarale tudd yoonu murit doy leen ñu tàmbalee jaayanteeg moom ci jaayante goo xam ne sëriñ baa ngi koy nirooleeg jaayanteeg saxaaba ya ak sallallahu alayhi wa sallam te mooy lan bis sam'i wa taa ci dégg ndigal ak topp ko ku ñuy wax benn saxaabi yu ibnu Saamit nee na daana jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko loonu sant nu def ko loonu tere nu bàyyi ko ci lu neex suñuy bakkan ak lu ko naqari kon loolu mooy ak murit taalibe doo seet la neex nga di ko def la la arrangé nga di ko def askanale ko ci sëriñ ba te la nga xam ne sa bakkan bëgg ko nag nga ne wéyeey sëñ bi waxu ko kon bis sam'i wa taa fil munsit wal mukri li la neex ak li nga sib jaayante googee nag nañ xam ne sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu seetu seet jóge na le rek woote dara moom daa juddu ci dara muy lislaam di xam-xam màgg ci dara muy lislaam di xam-xam ndax ku nekk xam ne ne yor na daaray sëñ Mamoor Anta Sali diir bu yàgg ci diggante alxuraan ak xam-xam ba tax na sax sëñ Daam Lo Abdourahman ñetti at la ko sëriñ Tuubaa magee li tax mu topp sëriñ bi it bi sëñ bi tàmbalee woote daf ko ne ba ma fi ñëwee ci daara ji ba léegi li ma xam lépp yaa ma koy xamal te it fi nga may ñot di jëme ma doy na ma kon soo xëyee ne tey da ngay woote man ci ñi lay topp laa kon loolu sëriñ bi li mu doon woote danañ ko waxee ci kanam tuuti te mooy wéetal yàlla jaamu ko ci ni nga ko war a jaamoo ci julli juróom natt azaka boo amee nisaab ak dem makka ak woor weeru koor waaye nag lim ci dolli te dolliwu ko ci sax waaye naka jekk moog lislaama àndoon muy al ixlaas li ko mag ñi toppe woon mooy tariqatul ixlaas yoonu sellal woowu mu leen jaarale woon sellal nag lu yaatu la ndax alquran li mu wax ci diine mooy wa ma umiru illa li yabudu llaha diga léefu leen lu dul ñu jaamu yàlla waaye nag jaamu yàlla gi nag muxlisiina lahu diina nañuy sellal diine ji te yàlla tax ixlaas moom mi nag ci la sëñ Tuubaa woote woon wa axlasoo diinahum lillahi fa ulaika maa almuminina ñi nga xam ne sellal nañ seen diine ngir yàlla ñoo ko way gëm yàlla ye ñooy ànd wa sawfa yuuti llahu almuminina ajran azima te yàlla dana jox way gëm yàlla yooyu yool bu rëy kon tariqatul ixlaas ca la woowoon mag ñi it biñ gisee sëriñ bi seen léppam doy leen ba mu xëyee taxaw ca daaraam ñëwoon ca Mbàkke Kajoor def discours am bu gàtt ba sukkandiku ca lu mel ne ab dokk
muy niroog keroog bi salaa sallam ne fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikiina yow yonent bi salaa sallam biralal sa woote bii te boo koy wax na nga ko wax ca kaw te bal faale ñi la weddi sëriñ bi taxaw ca Mbàkke Kajoor woowaa daara ji ñëpp ba ñu wuy si ko fekk nag daan leen def ay talmixaat su ma saan topp allo yi wala kenn tari ba mokkal daana ko wax ne ko ah lii de baax na lool waaye day am na loo xam ne day ma nga fa yàlla te ku ko am da nga xam ne am nga yàlla waaye loolu ci ay talmixaat rek ak i ishaaraat muy daan ko daan junj rek ak di leen ko joxoñ te loolu mooy tariqatul ixlaas bi nga xam ne ixlaasul amal la noonu la mel ba mu xëyee ne leen nag ku fi jàng andi woon rek jàngalekat yaa ngi ci réew mi mën ngaa jàll ci fu ñuy jànge ku bëgg ci li ma bëgg nag na toog wut ci li may wut foofu nga xam ne kon yoonu murit tàmbali naa sosu mag ña kon ca loolu la leen woowoon fekk na booba ñu ko wuy séet di boroomi xam-xam ñu ci bari ñenn ñi di boroomi alxuraan ñenn ñi di boroomi tund doonte jànguñu woon fañ nekk ay kilifa lañ fa kon lii mooy arraayilul awwal liñ wuy si woon Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mooy al ixlaas suñ demee ba émission bi war ñu dugg ci détail yu ixlaas ak lan mooy ixlaas dëgg ak bu amut lu jëf di mel ak bu amee lu jëf di mel insha allah rabbi suñu amar damay bañ a guddal kon ma taxaw foofu ba nga laajal jërëjëf Serigne Makhtar ci leeral yu am solo yooyu jëm ci arraayilul awwal te mooy génération bi njëkk a topp Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne mënees naa wax ne liggéeyu Serigne bi dëgg ku ko bëgg a xam génération boobu ngay xool mooy fu leen sëñ bi jaarale ci wàllu xam-xam fu leen Serigne bi jaarale seen digganteeg seen borom comme na ko Serigne Moussa Ka waxee woon mooy sëriñ bi la gën a jafe ci nit lay def mooy fexe ba dootoo def bàkkaar yow maanaam day làggi say cër ci def lu naqari suñu borom tabaraka wa taala nga dikk tamit ci ixlaas bi ngay leeral raayilul awal boobu nga xam ne mooy objectif bi tax sëriñ Tuubaa woowoon leen damay fàttaliku rek bi boo demee ci matlabu shifaa yi mi ngi naan yaaman yarumu dafa kulli daa i fala tufaariq matlaba shifaa yi wa dum alayhi bil masaa i wa sabaax wa axlis tanal shifaa an wa falaax kon da ngay gis ne jëf ixlaas mënu caa ñàkk te Serigne Touba teeloon na ko tàggat ci ñi ko toppoon muy mag ñooñu jërëjëf Serigne Makhtar ci leeral yu am solo yooyu Serigne Makhtar gannaaw boo ñu jàngale tey arraayilul awwal ne mooy ñi toppoon Serigne Touba ak jaayante ak moom ci defaru jaayante ak moom ci bëgg a defaru itam ana yan shaxsiyaat yan personnalité nga ñu ci mën a indil ñoo xam ne tey mën nga ñoo wax ne ñii ci école ci génération boobu lañ bokkoon te ci loxob sëñ bi lañ jaar xanaa ñëpp ndax ñoom amuñu mbellit seen lépp a baax seen ñëpp a baax ndax suñ demee ci sëriñ Adama Guèye defe naa ñi ko fi jiitu bariwul sëriñ Touba gis nga ni mu doon wootee day feeñ ci ay mbindam yi muy joxlante ak i taalibeem bu ne haada wa yaa aadamu yaa muriidu eey yow mii di aadama di taalibe bi in kunta nuura rabbina turiidu soo bëggee sa leeru boroom nga am ko ni nga koy amee mooy fadum ala ibadati rahmaani na nga sax ci jaamu sa boroom mbokk yi muy sëñ Adama Guèye muy sëñ Adama Guèye sëñ Touba ne ko boo bëggee leerug yàlla na nga sax ci jaamu yàlla kon buñ jëlee sëñ Touba en tant que kuy woote jël sëñ Adama Guèye en tant que ku ñuy woo jël li ko sëñ Touba wax en tant que ca lam woote nañ ko ñëw jël ko ci côté niqaas nañ ko gëstu ba xam sëñ Adama Guèye mi wuy si sëriñ Touba ala ibadati rahmaani ak sëñ Touba mi ko digal ala ibadati rahmaani ak nar giñ nar a ànd ñoom ñaar ci ala ibadati rahmaani kon ku ne li sëñ Touba nekkoon lu mu tàmbali nga koo xam dëgg la wax jàlla koy wax wala takun min abidi niswaani bul jaamukat bu nekk jaamukati jigéen ñi Cheikh Abou Talib al Makki yi daf ne ab murid ñett ko tee dem ñooy gàllankooram bëgg njiit da koy gàllankoor topp jigéen ci ay xalaatam daf koy gàllankoor ak kuy wax te wurta wax ñett ñooñu la Cheikh Abou Talib al Makki yi ne dafay gàllankoor mooy yi gàllankoor murid ba du mën a dem dëgg la jigéen a ci jiitu da ngay bëgg a dem mën a la yow da ngaa dof li ngay def du noonu nga bëgg a jël sa doom dugal ci mën a see déedéet kii moom maa ko jur kon koy dese ginnaaw sa bopp nga amoon ak sa doom gàllankoor na la ba mënoo leen a yóbbu kon doo dem xubbul riasa bëggu njiit lu ma bokkul lu nekk dama koy yàq Cheikh Abou Talib al Makki nee na
loolu bokk na ci liy gàllankoor ab taalibe ba ca des mooy nutqu ulama suu ñuy wax te xamuñ ci dara ci li ñuy wax moo tax mu ne kon wala takun min aabidin niswaani kun mutaanniyan bi rabbika al ajib looy def lu nekk tënk ko say xalaat sa lépp na delluwaat ci ki nga xam ne mooy ko kiimaane ka di sa borom boo jëlee nit ki tënk ko ci yàlla ci ay gisam ay déggam ay yëngatoom ay dalam ay bëggam ay bañam ndax wàccoo woog moom borom xam-xam yi dane ku la tegtal sa borom noppal na la ku la tegtal ku dul sa borom sonal na la ndax koo kee du sa borom boo fa demee amul la sa borom am melul na sa borom mel te du la jéggal na la sa borom di jéggale te du la suturaal na la sa borom di suturaale kon su boobaa daa mel na ngaa fekk ku baax ko tedd koo kee du sunu borom nga ne ko fa ñukk dem ci ko soxor koo kee nga xam ne mooy mbindeef nga bëgg caa làqatu moo tax mu ne ko waltamisan ridwanahu takun najib nee na ko najaaba muy ak yewtee ko muuste ak tànneefe mi ngi ci am ngërëmal yàlla kon Sëriñ Tuubaa li mu doon woo ay taalibeem mooy xiirtal leen ca sunu boroom ndax yàlla ñu am ngërëmam benn xadis daf ne ki gën ci jaami yàlla yi mooy kiy jël jaami yàlla yi di leen delloo ca seen boroom di leen bëggloo seen boroom jëlaat seen boroom di ko bëggloo jaami yàlla yi nga xam ne nit ki fexe nga ba muy jaamu yàlla dellu ca boroomam nga fexe yit ba suñu boroom itam bëgg jaamam bi nee na ñooñu nag foo leen fekk mooy diglekatu yu lu baax ya ak terekatu yu bon yi moo tax wala wadum ala al ixlaasi wal mujahada sëñ Tuubaa fu mu waxee mu ngoog fu mu waxee ak taalibeem ginnaaw bu jiite leen xibaada gi ñu xam ne ñun ñëpp ñu bokk ca yem muy al arkaanul xamsa ixlaas ki moom lay complété muy wa maa umiru illa li yahbudu llaha kooku mooy xibaada muxlisina lahu diina mooy tariqatul ixlaas moo tax mu ne wadum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi saxal dàkk ci sellal say jëf tey xeex ak sa bakkan man laazama mujahadata nafsihi faasa inda xululi ramsihi nee na ku fexe ba sa bakkan nga xeex ak moom fii tere ko li nga ko war a tere lépp digal ko li nga ko war a digal lépp nee na soo wàccee ci sa bàmmeel rek texe xam naa misaal ma ciy andi mu gàtt la ndax émission bi guddul borom xam-xam yi dañ ne bakkan daa mel ne or bu jaxasoo ak përëm ak weñ bu ñuul ceen googu nga bëgg koo jaay ab tëgg nu muy def taal bi teg ci segg ko muy benn lakk jëlaat ko tegaat ko ci taal bi ba mu nekkaat wenn wogg mu door koo tëgg mooy bakkan bi nga xam ne wàcc na ci bàmmeel te situt des na taal ba dugal ko ca bayee lakk-lakk ñu door koo tëggaat mu door mën a dem àjjal ba ci weñ wi nga xam ne da nga koo bëgg a tëgg ni nga ko bëgg a lemee ba mu neex la foog mu tàng de foog mu tàng léegi nag ku fexe nag ba sa bakkan bii moom du jar taal bi mooy ko yore sa ceen di ko jaay ab tëgg ceen nga nekk 100% tëgg bi moo la ko jaayoon daaw nga di ko jaayaat ren du jaar ci taal njëkk du jaar ci taal mujj nu muy def danaan ko sama ceen gaa mu naa mu daal di koy lonk ci vitrine ba moo tax Sëñ Tuubaa ne góorgóorlu leen bakkan bu ci rax moo ceen gu rax dem ci tëggayam bakkan bu ci raxut moo ceen gu baax gu dem ci tëggayam bakkan bi raxut tëgg bi jot maanaam suñu borom jotuwut ak moom dara da koy tàbbal aljanna bakkan bi rax dees na ko yóbbu fa ñuy war a dindee bakkan yu rax ya ni nga xamee ne ceen gi rax tëgg bi am naa moom ñaari affaire ceen gi raxul nag tëgg bi amut ak moom benn affaire moo tax mu ne man laasama mujahadata nafsihi faasa inda xululi ramsihi bakkan moomu nag bokk yi jihaad bañ ko tuddee rek la yëf ya metti maanaam xam-xam yi dañ ne amul kenn ci àdduna ku mën a dindi ayibi boppam ni nga xamee ne ki dàq opéré ci àdduna bu ko ak taab daroon ci digg gannaaw mënu ko opéreel boppam diggante xotti ba ak ñaw ba ayib noonu la ko borom tëlee dindee mën naa tàmbalee dindi ba defe ne dindi na yu bari waaye yi ci biir ay ëpp xam naa tomb yu yaatoo yaatu la ñu taxay loolu fa insha allah jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu jëm ci ñenn ci ñi nga xam ne jaar nañ ci loxob sëriñ bi te bokk ci génération bu njëkk bi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp nga indi ñu ko mel ne sëriñ Adama Gueye radiyallahu anhu nga xam ne bokk na ci njëkk a topp sëriñ Touba waaye daa am sa biir wax loo ci wax am solo bi mu wootee ay borom xam-xam ko wuy si ay borom yu judd ko wuy si ay borom yu tund ko wuy si kon ay jaay topp ñu ko woon kon foofu da nga fay dégg rek ne ci lu leer la ne woon ndax maam Cerno Birahim borom Daarul Muxti nga xam ne moo doon al adudul ayman di loxo nday joram daan na ko wax ne dañ laa gis nga gën ñoo gëm yàlla fuuf gën ñu jikko fuuf
ñu jël mbokk nga teg ñi la topp sa ginnaaw te loolu rek mooy li am solo ci doomu adama mooy xool ku la gën a jub xool ku la gën a baax nga nangoo topp ci moom boobaa rëy jugee na fa sëñ Maxtaar jàngat yi am na solo trop rawatina nga indi xasida googu nga xam ne Serigne Touba bindoon na ko ci Serigne Adama Gueye lépp rek di dellu ci wax ji nga waxoon mooy Serigne bi lan la doon woote feeñ na ci biir wax ji ñan la doon woo fer na ci biir wax ji bu leen wooyee bañ ñëw itam lu mu leen di doyee feeñ na ci biir wax ji jërëjëf Serigne Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu suñu ñetteelu laaj nga xam ne ci la ñuy tënkee génération boobu nga xam ne toppoon nañ sëñ bi malgré boobu la moyens yi gën a néew alal matériel moyen yu bare bari boobu la gënoon néew malgré loolu yëpp teewul ba nañ fi lenn loo xam ne jamono fu mu toll mënees na cee sukkandiku ngir jëriñu ci ba ñu doon comparer génération boobu tey an lan lañ ci mën a jëriñoo indi ko ci jamono ji ngir mu jëriñ ñu ba ca jiitu mooy pas-pas bu dëggu amut lu mu mënta defar ci nit ak yoxum pas-pas bu woyof amut lu mu mën a yàq lépp la mën a yàq ci nit premièrement rek ñoom borom pas-pas lañ woon ba ca des mooy sellal googu ñu leen wax ne dañ ko doon def feeñ na ci seen i jëf ba seen lu tuuti ndax dañ ne jëf lu mu tuuti tuuti te sell moo gën jëf ju baree bari te sellut dëgg la pas-pas boobu ñu amoon nag moo waraloon ñu toj àll yu yaatoo yaatu danañ ko ñëw bu ñëwee ci côté économique insha allahu rabbi defar seen i bakkan defar ay bakkan yu baree bari loolu bokk na ci seen i résultat ndax defaru mënta weesu tey bu ñu indi woon Serigne Touba teg mag ña ko toppoon ñu indi seen i photo doonte gisuñu seen i jëmm da nga fekk ci ñoom ak niru sëriñ bi ba nga xam ne ñii sëriñ bee leen yar tey bu ñu indi woon photo sëñ Adama Gueye mbaa ñu indi photo sëñ Daaru Xasan Njaay wala ñu indi photo sëñ Masamba wala ñu fa indi photo Maam Thierno wala ñu ak photo boo mën a indi bu ñu ne kii topp wala Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhum ajmain photo boo ci mën a indi da nga xam ne kii kat sëñ Tuubaay kenn waaye bu beru woon di lenn loolu rek doy na la sëkk ba ci des pas-pas yooyu ñu jëmbat ci seen bopp yar ci ay nit ndax bul fàtte ne sëriñ bi ku masaan a ñëw ci moom bay dem boo defaroo sa waa tund la lay boolewaat nga defar leen dëgg la loolu moo waraloon ñoom amuñu woon ay machine waaye amoon nañ lu daan jàllale loo xam ne moo gën a wér machine ndax machine mën nga koo liir tey bu subaa jàmm nga ñàkk koo liir waaye nit ku defaru nag defaru sax danañ ci ñëw damaa xam boo xam émission bi li ki def dana ko matam déet dañ ne ki defaru mooy ki wér ki defaruwul mooy ki wéradi fi ñuy defaroo mooy hôpital bi ñu war a defaree segg ki wér ak ki wérut bokk yi nit ku wérul moom naka lay mën a fekk ku wérut ne moom mbëgg koo wéral faaqidu shay'in laa yu'ti kon ñoom dañ leen a defar ba sëriñ bi noppi ci ñoom ci lan pas-pas bu wér sellal gu wér jaamu yàlla gu wér moo tax ba ñu fa jógee keneen kuñ taqool ñu mën laa defar dëgg la defar googu nag la leen waroon léppit ñooñee ñu doon yar dañoo defaat ne ñoom moo tax amuñu woon ay machines yu ñuy denc waaye seen wax yaa ngi sax ba tey mag muñ la ci nettali na moo ne nangam wax jooju da nga koy fekk muy wax ju sax ba ila qiyaami saa lu ko waraloon mooy lan wax ji ni muy jógee ci xol bi nii lay dikkee ci làmmiñ wi inna al kalaama la fi l fuaadi wa innama ju'ila al lisaanu ala al fuaadi dalila wax ja bu jógee ca xol ba làmmiñ moom day jottali kese waaye dalil ba dëgg-dëgg ma nga ca xol ba loolu moo waraloon nag ku topp ci sëriñ bi boo ñibbee say mbokk dootoo niroo ku ko toppul koo keetam dana nekk royukaay di làmp bu ñu taal ca tund ba mu nekk ba ku ko topp ku nekk baax jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu kon mbokk yi li wolof naan lu juwa jeexul jugu fa te tànk dox ngay am waaxasul lu jeex sëñ Maxtaar loolu la ñu indi woon ci suñu thème bu njëkk tey ñu doon waxtaanee génération bi njëkk a topp Serigne Touba mu indi ci ñaari exemple Serigne Adama Gueye ak Serigne Darou Xasan Ndiaye Serigne Maxtaar balaa ñu yëkkati jotaay bi sa kàddu gu mujj lan lay doon. xam naa tàggatoo bokk yi te jox leen rendez-vous waaye li ma wax ne sëñ Touba ay waxam dafa am tawaafuq li mu wax kii ak diggante ba mu ka muy waxalaat lu mu yàgg-yàgg jenn wax jee dëgg la bu ne jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu Cheikh Darou Assane Ndiaye la sëñ Darou Assane Ndiaye nañ xam ne dañoo wax ne kuy takkandoog moom tubay muy kuy góor mënoo ko moom lañu wax ne jiite na Serigne Touba bis waaw bokk nañ ci xalifa bu Daaru Xuddoos boobu bokk fa nekk dañ ne sëñ Darou Assane Ndiaye góor ne moom mënoo ko
nga xam ne kon sëñ Tuubaa li mu gën a sëñ Daaru Asan Njaay lu neex yàlla la. dëgg la. te xool li ko sëñ Tuubaa wax. jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasan. yàlla na yàlla fay la. yow sëñ Daaru Asan Njaay ci sa adduna ak sa àllaaxira xayran aw yow. bi jaahi lladi min najlihi lxasanu. ci barkeb yonent bi nga xam ne bokk na ci ay doomam. xasan ibni aliyin. mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu mooy xataa taxuusa alladi tarjo wa taamuluhu. yàlla na la yàlla defal jàmm. xataa taxuusa alladi tarjo wa taamuluhu. ba nga am laq moom li nga doon wut te di ko mébét. mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu. te li nga doon wut nag ma nga ca yàlla ma nga xam ne. kon ngërëmal yàlla nga doon wut. moom lu nëbbu moom lu feeñ. kon nag loola boo ko bëggee am. fala tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan xoolal. taqwa ak rushd. la mu waxoon fee moom la waxaat fii. li nga waxaat fii rek tawaafuk ci am joxi Serigne Touba. inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. mu ne ko nag xataa taxawusa alladi tarjo wa taamaluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu fala tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan. lu tax mu ne kay laa yulaaqiyaka al asyaanu wal fitan. boo bëggee mucc ci fitna. mucc ci cheytaane. nee na mu ne na nga fexe ba at taqwa ak rushdu. nay sa pasteef. jërëjëf kon Sëñ Tuubaa li muy wax ñëpp. la wax ñëpp. dëgg la soo demee tey ci borom jazaaka. maam Thierno Birahim. jazaaka. sëñ Ibrahima Sarr. sëñ Ibrahima Sarr. noonu rek la ko ca waxee. fa dum ala sidqi wala ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan moom masa yaaka. wallaay ndeysaan. ok wallaay ndeysaan. jërëjëf Serigne Makhtar. fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal alani kaytan mu masa yaaka. ca Serigne Ibrahima Sarr jazaaka. Serigne Mbaye Sarr jazaaka bokk. Serigne Makhtar. lu jiwoo jeexul jugu fa. mbokk yi loolu émission bi ñu leen amaloon jëm ci waxtaani safar yi nga xam ne compagnie Serigne Seck moo leen koy may. ñu ànd ceeg borom xam-xam Serigne Makhtar Kébé in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim